yéen ñi laa wax. yaay yéen lii cooli bari na de baba. li mu wax yéen ñi laa wax. Sa nijaay nee na day takk ñaareel ak kër gi mu ci tànn kër saay day muy dégg ma wax ne naan dëgg moom soo bu réer la xale dana ko for mag dana ko for. waaw tey nag waaw ngeen ñëpp ngeen dégg nijaay takk ñaareel xale mën nga ko bëggee sax heure bii baaxul yaa ngi dégg leer waaw da dëgg rek laa la wax nag léegi yaa ngi nii bëriwul te koor yaa ngi ñëw ne ba pare waaw tànn te liggéey bi yëpp moom moo ko war a def loolu laa ko wax de. liggéey bi yëpp moom moo ko war a def loolu tax na mooy yërëm ko bu ka takkal ñaareel. yow xanaa xam nga ni kii du ci takk ñaareel liggéey bi ci kër gi mu ko yor ba damay toog sama nii war a defar samay loxo xam naa liggéey bi ngeen wax ni man mënu maa toog fii nii bëgg a kóol samay ongul defar samay ba sama baaraat yi nekkuma fi pour liggéey kenn da ngay jëriñ bi naan da waxu ñaareel nga gas ma ko bu suul wax nga dëgg waxu mi naan boobu noonu laa bëggoon a ñëw sax xam nga benn bàññe bu fi nekk moom su ma ko woowee dina ñëw jàppale si kër gi pour mu wooree fii laa ñu mën a sa avis nag yow xaw ma nga d'accord rek nga ñàkk d'accord laa si yemale laa ñu mën a loo mun a wax ma yónnee ko si fii kër gi benn baat moo ngi am maay morom. benn baat bu am te yow situation mënoo ko réglé yéen ñu am situation si kaw situation sa bàjjen nu mu mel ah am xanaa ko war na mën ñaareel. boobu dëgg bu jaar ko wuyu ma pare na ñëw ma def casting ba pare bu ñëwee ma def casting ma xool ndax mënuma liggéey loolu ma liggéey parce que n'importe qui ma def sama biir kër moom jàmbaar yaa neex moom jàmbaar la moom fu mu jàmbaar dama ne kii laa nijaay yow laa waxal sama tànn yow bi lay seen ci gaal xat bi lekk ko ci naan fan yi rek ñuy dégg ñaan ngay labat léegi kan mooy xaj bi yow xaa ku naan foofu non doo xaj de mais jege nga ko daal jege nga ko waaw may def dégg nga de sa njaboot gi ay xajat lépp lañ lay wax man léegi la laa yaa fi la ba yaa fi la ba ñu tëggee ñaari bool mooy loolu. dafa dina ma tama yaa ngi dégg dafa dina ma tama di ñaari bool laa nekk léegi si koor lañ nekk si koor lañ nekk da ngay yem si benn léegi au moins sax. wax na dëgg sa maam sa papa day doxaan. yow dëgg wàll loo sax kii lan lay wax moom amul wax moom muy ñëw bëgg lijaay nga fas sa jaw mu jëw lan lay wax moom lan lay wax lijaay li ngeen ci loolu déglu ma imaam déglu ma li nga xam ne yow li nga ñëw si dëgg yëpp di ñu waar ñu naan imaam mi ku sell la imaam si. li nga doon yow yaa ngi xool suñu tànn bi dafa ji mu ngi xool fa muy bañ ba kaar dama yow boo xëyee jot na déedéet damay déglu damay déglu dina ñu jeex ma jeexal et seen tànk laa ñëw sa bañ na suñu tànn bi rafet macha allah macha allah. yàlla loolu ngay may naka de yaa ngi si bët léegi imaam. xoolal imam seen morom ah dégg noonu daal wax nu gaay nga imam bu seen morom donte ku cagala sax mais loolu ka gaaw yow amul loo wax. yaa ngi dégg parce que moom ñëw na bay bàyyi xel sama doom ji naan nañ ko fas mu yóbbu yow amul loo wax. yow nag yéen ñaar yi bu xëyee dugg ma si la xama dugal yéen ñaar yi bu xëyee jot na keroog wala sa bi la fi nga doon ñoo fekk ñu toog di waxtaan pour que la pour kii li mu def moom yaa ngi allo Oustaz Mbaye moom Mbaye amul lii dañ ma war a dem moom moo xool xale yi bëgg ko waaw mu ma ko si xale la xale bi kon kii li war dëgg imaam. xam nga sama jabar. kon lu war sama jabar kii la la ko yow di ko jàpp sama jabar bi laa waa ndegi yokku ñaawaay de bu jaay booy ren